Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf yoon di justice mooy célébé yoon wi yéene kay wi xëy daje Ousmane Sonko miy xaar ab verdictam maître Moussa Diop mi jëm ca parquet ba ak Barthélémy Diaz mi waa Cour suprême convoqué ci fii la journal yi xëy taxaw ñu taxaw ci xët mu njëkk si du quotidien mi xëy taxaw ci kaabu Barthélémy Diaz ak kaabu Ousmane Sonko mi ngi ñuy fàttali moom yéene kay bi ne kii di Ousmane Sonko tey jii ci la tribunal d'instance bu Ndakaaru di wax ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet sa ka ca des di Barthélémy Diaz am na audience spéciale ca Cour suprême 22 décembre coowal Fatou Ndiaga Diouf li moo ko fa yóbbu si du quotidien bind ne ñoom ñaar ñëpp muy Barth di Sonko kenn ci ñoom noyeetul jamono ji anki dina kay mel ne ku naan ñu Fatou Ndiaga Diouf topp na Barthélémy Diaz 22 décembre gi ko Cour suprême convoqué ci la Ndiaga Diouf faatu woon ca lay def fukki at ak ñaar siisu maire de Dakar bi mu toog moom Barthélémy Diaz est-ce que bu ko Cour suprême condamné 6 ba du yëngu ab laaj la bu anki dina kay xëy di laaj réew mi quotidien ne ko lu mën a nekk la moom Barthélémy Diaz fi ñu nekk ni benn tànk mu nga ci bit ñaari ati kaso yu muy tëdd juróom-benni weeri la ko justice bi daanoon ci mbirum Ndiaga Diouf yëf ya dem ci Cour suprême ñu war koo àtte 22 décembre bu Cour suprême dëggalee daan yéene kay bi nee nañu li yoon wax mooy ñu jële ko moom Barthélémy Diaz ci assemblée nationale jële ko it ca mairie bu Ndakaaru bés bi le jour nañu noonee sax lay demee bu ñu demee Cour suprême confirmé condamnation bi Barthélémy Diaz dafay ñàkk mandat député am ñàkkit mandat maire de Dakar am du ma buuse ca mairie bu Ndakaaru lu toll ne lii dee ci wee du ma buuse ci assemblée nationale lu toll ne tarfatal ay ni wax la ju Barthélémy Diaz waxoon daaw bés bi le jour xëy diñu ko fàttali ren ci xëtamu njëkk l'observateur nañu en tout cas ndombay tànk yi mu amee ci réew mi moom Barthélémy Diaz muy ndombay tànk député maire ndombay tànk yi ñoo ngi ci dansé le public yéen a kay nañu bu ko Cour suprême condamné du tee muy wéy di doon maire de Dakar waaye bu boobaa nag bukki bi mat Ousmane Sonko jamono ji mën na koo mat muy ñu raje ko ci liste électorale yi définitivement déferment bu Diop Diama di maître Moussa Diop tey la journalisé ko moo joxe xibaar bi nee nañu maître Moussa Diop ma nga jëm ci loxoy procureur tey ji ci alxames ji ci la ñu ko war a déféré Aly Ngouille Ndiaye mi ko porté woon plainte ma nga woon démb ci sûreté urbaine ngir doon fa confirmer ab plainte am directeur mii nag séewulu si ba woon di docteur Ousmane Cissé enquêteurs yi auditionné nañ ko moom it démb mi ngi ñuy wax it moom journalisé ko ne enquête ba taxawaaluwul ci loxoy waa sûreté urbaine mode fast track la ñu ko def Aly Ngouille Ndiaye moo ne woon démb ci sûreté urbaine source mu ngi ñuy wax la ko fa yóbbu woon dafa demoon ngir doon confirmer ab plaintam ngir it xamal enquêteurs yi ne lettre bi Moussa Diop di wax moom xamul lu lettre bëgg rek ab deram moo tax mu yóbbu ko ci yoon waaye moom Aly Ngouille Ndiaye source mi ngi ñuy wax na ne bu maître Moussa Diop nangoo taxaw ne dafa juum mu retiré plaintam direct ci news di laaj maître Moussa Diop baadu ki ko jox xibaar yu mu siiwal moo ko tëgg wëndeel wax ko lu wérul journal Tribune bi moom li muy laaj mooy coowal Diop Diama li est-ce que dana mujj fenn mbaa du mel ne scandale bi ñu fi doon wax ci 1000 milliards Covid 19 bi mbaa du mel ne scandale bi ñu fi doon wax ci contrat d'armement yu 45 milliards yi mbaa du mel ne scandale 6000 milliards Petro-Tim yi ñu fi doon wax l'observateur nañu bëreet gi moo bari ci réew mi Sénégal mooy réew moo xam ne dañuy xëy dégg fi scandale bu rëy ab diir lañu cey teg kenn du waxati lu ca jëm gis nañu ko fi ci coowal 94 milliards yi fi Ousmane Sonko doon tuumal Mamadou Mamour Diallo gis nañu ko fi ci 12 millions d'euros yi fi Hadjibou Soumaré ne moom lañ joxoon ndaw si di Marine Le Pen gis nañu ko fi ci 100 millions yi ñu fi doon tuumal Abdoulaye Seydou Sow ak i terrain ñu wàcc ci terrain politique bi ak journal Le Témoin mi xëy di laaj ci xëtamu njëkk élection présidentielle 2024 yi buñ ca yeggee est-ce que Boun Abdallah Dionne Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye duñu daaneel Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne coow li ko topp bari na ci nit ko taxaw ne dafa bëgg a jiite Sénégal coowal Petro-Tim li aw turam ma nga ca moom Aly Ngouille Ndiaye coowal Pologne li fi woon aw turam ma nga ca moom Aly Ngouille Ndiaye coow li fi jolli bu yàggul di coowal Jamali aw turam ma nga ca moom Aly Ngouille Ndiaye coowal gérant station service boobu ñu boom ca Touba mi ngi ci xët mu njëkku Libération Bara Cissé la tudd station essence bu nekk ca Touba fa la doon liggéey dañu ko faat Libération dañuy wax ne am na ñaari pompiste yu ñu ci jàppagum ba tëye leen ci garde à vue